ndam gis naa ñu daal di taf déglu loolu. ma ne ko journée bii moom mooy journée ndeysaan sa të segmenté ngi yëngal Siteu bu Médina ngi yëngal maa la wax loolu ay les téléspectateurs on partage les téléspectateurs on partage s'il vous plaît ay gars yi maa ngi leen di nuyu Mouhamed Ndiaye maa ngi lay nuyu Bébé Mbacké maa ngi lay ziar Pouy Saliou maa ngi lay ziar on partage les gars Seydina on partage s'il vous plaît on partage yàlla na nee na kan yàlla na sek wala waxul loolu ay ca on partage les gars loolan la lii lan la kii daa xam wala lan la të allez-y les gars on partage s'il vous plaît je veux 5000 téléspectateurs avant le grand combat les gars s'il vous plaît on continue à partager ndax nee naa leen tey bu weesoo muy le 14 suba le 15 damay daal di dikk ak yéen fii ci arène nationale muy diggante Boy Faye ak Meuz Ibou Afia numéro 2 X9 numéro 2 combat de spécial waa kër Méta production ñoo nekk noonu sol gilet yu vert yi ngeen di seen noonu ndeysaan waaye nag mbokk yi bul fàtte ni say jàmbaar ak Jos 2 war nañoo ñëw le 18 juillet Cheikh Bari ak doomu Jokkul ñoom ñooy combat de spécial bi le 26 juillet damay ñëw ci Tafa Mbër ak Ñang bu ndaw mais Jine bu ndaw ak Siteu bu Ngor ñoom tamit si la ñu fas yéenee bëre mais yaakaar naa ni tamit avant ñuy àgg ci le 26 am na yeneen programme yoo xamante ne nii tamit ñu ngi si journée bi lii dafa rafet boo xoolee mobilisation bii nii bal na ci wuyul kii wuyul leer nga changé jëlal ma biir géew bi nee na nga dem ci géew bi nga changé plan mon ami mon frère kenn du yow jëlal ma loolu segmenté ak Siteu bu Médina la segmenté ak Siteu bu Médina wala du moom non non du moom ma ni ko du moom ndeysaan xale yaa ngi noonu may ma touche ma xool bal la ci diggi géew bi ndeysaan wul waa ji nee na caméra bi toogul téewoo ko benn place day yëngatu rek da ngay dézoomé li nga zoomé dafa ëpp dafa bëri nee na nga wàññi ko tuuti nga am géew bi yëpp baax na wàññi waat baax na ndeysaan est-ce que xam nga lan moo neex li may wax lépp combat spécial baa ngi noonu Jine bu ndaw ak Fils de Talla Jine bu ndaw a nekk noonu ndeysaan ci biir géew bi xale baa ngi noonu di reculer
lii lan la Fils de Talla moom moo nekk noonu Jinne bu Ndaw a ngi nii gars yi laa ilaha illallah combat de spécial baa ngi noonu ndekete ci digg géew bi Jinne bu Ndaw ak Fils de Talla arbitre bi soufflé na combat bi ñoom ñaar ñu ngi noonu ci digg bi ay ca gars yi nañ ko partagé du yoon bu ma bàyyee micro bi téléspectateurs yi dem du yoon ay ca comme que ñëwaat leen Jinne bu Ndaw ak Fils de Talla Jinne bu Ndaw mu ngi dox ci kawam Jinne bu Ndaw nag bi mu fi mujj daa ñàkkoon ci défaite la jógee Jinne bu Ndaw jàpp na ko Fils de Talla jàpp na ko ñoom ñaar jàppante nañ lan mooy xaw takk na ko Fils de Talla takk na ko Jinne bu Ndaw a ngi rasu Jinne bu Ndaw xaaj na ko bañ na dugal na loxoom xoolal loolu Bébé Liss Bébé Oufli keroog lii nga waroon bëree ak Bébé Oufli waaye kenn du Bébé Oufli si vivacité gaaw ak rapidité bii jël bu rëy te rafet Jinne bu Ndaw ak Fils de Talla jàpp na ñaari loxo ci ngemb Jinne bu Ndaw Jinne sukku tànkam Jinne jàpp na ñaari loxo moom ci ngembu Talla sukku tànkam ñoom ñaar ñoo àndaat jóg lan mooy am Jinne daa bëgg Talla ba bàyyi fi mu jàpp mais est-ce que Fils de Talla dina bàyyi fi mu jàpp dafa baax allez-y les téléspectateurs on partage lii mooy lamb Jinne bu Ndaw bu max na Fils de Talla mu reculer xam nga lan moo tax fi ko Fils de Talla jàpp dafa baax te tant que Fils de Talla mu ngi koy jàpp foofu action du am te mun nañ koo daan looloo waral mu pousser adversaire am mu génn saako yi complètement ñu daal di koy jox avertissement Siteu ngeen di seen noonu arbitre bi ñëwaat na Jinne bu Ndaw Fils de Talla Jinne ngi dox ci kawam ne ko Jinne bu Ndaw Fils de Talla Jinne mu ngi dox Fils de Talla ngi reculer Jinne mëb na waaye demul stratégiquement la bëgg a bëreeg moom Jinne jàpp na juwaat loo am na foofu dóor tànk ndeysaan placage ak dóor tànk la ñaari xale yi di bëre Jinne day bëre ba laal suuf mu ne ko Jinne day bëre ba laal suuf waaye Fils de Talla day dóor tànk dóor na ko ans génn nañ jël amul cey loolu ma ne ko cey loolu combat de spécial bi mbokk yi moom moo nekk nii les téléspectateurs on partage avant Mboy ma jaaga di yéeg ndax Mboy ma jaaga tey dafa war a ñëw fii arène nationale les gars on partage Jinne bu Ndaw Fils de Talla ñoom ñoo nekk nii ci digg géew bi téléspectateurs yi maa ngi leen di bégee di kontaan ci yéen Ousmane Baldé on partage mbës bu Bébé Oufli on partage nuyul ma Bébé Oufli kenn du moom le Pablo boy PDG boy Bébé Oufli def naa la PDG Bébé Oufli Pablo bu mag a mag bi ay ca on partage les gars on partage Oulay Sall on partage maa ngi lay nuyu attention Jinne yëkkati loo jaxabal na ko la ilaha illallah nee naa la day bëre jëlal ma supporteru Jinne bu Ndaw bi jëlal ma xale yi taw bee tax mbooloo mi ñu bëri dugguñu taw bee tax ñu bëri dañoo dëpp Jinne bu Ndaw dan na Fils de Talla dóor tànk la ko bëggoon a def Jinne bu Ndaw lekk tànk bi daal di koy jéggi daal di ànd ak moom songolaas moom ne yaakaar foofu la mu caxabal laa ilaha illallah wéeru ko mu daal di teg mbagg Jinne bu Ndaw dan na jël bu rëy xale baa ngi noonu seen saa ku def loolu bëgg naa loolu mu ngi noonu dem na si segmenté bon loolu doy na waar Jinne bu Ndaw daan na dem si segmenté jar ci ay yàlleem segmenté yëkkati loxoom loolu